amul kenn ku ma sa fay combat bu tax ñuy wax ñooñu nag am nañu combat moo tax du ma wax ñu ngi seen i préparation combat yal na yàlla defal combat mais amul kenn ku ma si woo ni Moussa Ndoye man la waaw nga ma fay naa nan nga bàyyi loolu. non amul ku ma si woo wax ma kese bu normal déedéet tey laa leeral nag parce que Moussa Ndoye du wax ci internet bi Moussa Ndoye du tontuwaate wala dara mais kenn waxu ci dëgg nañ bàyyi li ñuy def loolu la am lu may wax. comme Diène Kaïré jël na combat. waaw léegi waa Yaraax di la xaar Moussa Ndoye. kan la war a bëree parce que amateur yi namm nañ sa combat. waaw man maa gën a bëgg sama combat man mii di wax ak yéen parce que mënoo fi nekk di entraîné dem ba kañ parce que li may tëj dafa métti man bi ma ñëw ba léegi dimanche daa am repos dimanche si la am repos. mais ñi may gis nii doo laay gis léegi. dimanche bi ma ñëwee ba léegi ñëw ma pour toog ñëw ma pour dara. Moussa Ndoye kuy loolu waxu kilifa la. yow xam nga. ok Modou Anta dañ ko jël live Instagram. mu ne pare na pour suba ñu tëgg seen revanche. mayu ma ko sens. Aliou Seye 2 mayu ma ko sens. Modou Anta. ñaanu ma revanche man ñi ma bëree ñëpp ñi ma daan ñëpp kenn laa si mën a ñaan laa si ñaan sens te du léegi. muy kaw dañuy lajj si kaw. muy kan non fi nga mujjee daal. waaw dañuy bëri si kaw de. waaw dañuy dajewaat. loolu du man parce que kilifa gi yéen ngi wax mën nañ dagg wax jooju. waaw kookoy Moussa Ndoye. kookoy Moussa Ndoye. la non su ma fekk ba pare dañuy yàgg naa bañ a fekk. waaw Moussa Ndoye ngi noonu. yow moom ñu mën a wax dafa leer. non du man quoi. Modou. Modou la ah. ah nee na waxu kilifa la de. nee na waxu kilifa la. nee na waxu kilifa la. combat la. waaye moo doo wax loolu waaye. doomu day Reug Reug. Fafal bi ci loo ne. Fafal maa ngi lay siyaar. lépp jàmm. waaw li si ëpp jàmm. mais boobu. di nekk si groupe rek. lu gars yi wax.
waa gars yi ñu ngi wax mais ñun ñoo nekk si préparation waajaat. waaw parce que suñu dernière sortie daa am nu mu demee. daa laat waaw tëjuwaat liggéey ak ISRA bi xam nga. pour ñu ñëw ba am doole quoi parce que fi ñu ne su lamb suñu cër. waaw moo tax ñu war see fay quoi am na si la nga xam ne du lu ñu wax ñun ñoo yedd suñu bopp quoi. ok tey ñoo gisee sa bisu frère nga ñëw fi teew Thiatou Yarakh. waaw gis nga lu war la waaw parce que xam nga rek deret du fen daal. waaw parce que moom sama mbokk la sama mag la. waaw saa bu ma xewlee gis nga ni muy taxawee sama bés moo tax du ma mën lu dul déplacé wu xam nga bàyyi suma lépp ñëw dooleel ko te di ko ñaanal yàlla may ko ndam. waaw yaa xam Mame Balla ngeen am de Mame Balla top 5. waaw Mame Balla ndaanaan la waaye comme li may wax rek sar xoolee di topp néew bàyyi seet. waaw Mame Balla def na li muy dafa pare ba ñëw borom top 5 kii mooy Thiatou Yarakh borom bi fee. sa ay jamonoom la toll. tey noonu la demee nag te lamb ji Mame Balla nga xam ne jàmmi dof neexul ay dof neexul lu mu jiitu lay ëpp. wallaay ndeysaan billaahi benn neexut noonu la demee nag te bii ay dof lay ñëw. waaw nañu waajal bu baax a baax a baax. jaajëf di ñaan yàlla may Thiatou Yarakh ndam lu sedd guy. noonu la demee Mourada. jaajëf yaa xam maa ngi lay bëggee. nga nuyu ma sama xarit incha allah jaajëf yaa xam Bawol kookoy yaa xam Bawol moom dam day Thiatou Yarakh la mais li nga fi bàkku sàng lu mu sàng li nga fi bàkku lan la yaa xam Bawol mais sàng li nga def rëy na li si ginnaaw yaa xam kii rek lañuy toog ndeysaan ay jëlal da koy yóbbuwaat waaw waaw te loolu dafa fees de loolu dafa doy waar barke Rasulullah